بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا محمد المكين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين. kon mbokk yi noo ngi leen di nuyu ni ñu leen ko baaxoon a defale muy di waxtaan ci siira yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te jamono yi ñu weesu ñu waxtaane woon njëlbeenu yonente bi ak jaar-jaaram ak xat-xat yi ñu ko daan teg ci Makka ak xat-xat yi nga xam ni doon nañu ko teg lenn ci saxaaba yi. ci biir xat-xat yooyu ci la sayiduna Hamza jëbloo ci la sayiduna Omar ibnul Xataab jëbloo waaye xat-xat yi ba tey jeexagul ndax ginnaaw bu yooyu yëpp jàllee Qurayshin dañoo mujj waxtaane ni nag biñ seetee pexe yi yëpp sottiwul li fi sës mooy nañu daggoo ak Bani Hashim nañu dogoo ak ñoom dogoo gu wér benn ñu jébbal na Muhammad ñu rey ko ndax ñu mën a mucc ci lii muy woote mbaa bu fekkee mënuñu ko jébbale ñu daggoo ak ñoom kon al muqataatul amma googu moom la ñuy tàmbalee suñu waxtaan tey ñuy wax ni Qurayshin bi ñu amee ngëlëmte seen ngëlëmte di gën a dolliku ci mbirum yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir pexe yi ñu xamoon yëpp def nañ ko waaye gis nañu ni Bani Hashim ak Bani Abdul Muttalib dañoo taxaw temm ci aar yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak dox digganteem ak lépp lu jëm ci kawam ak lu mu mën a doon te it duñu ci bañ dara bi ñu gisee taxawaay boobu Bani Hashim taxaw ak Bani Abdul Muttalib lañu dajaloo ñoom waa Qurayshin ci fu ñuy wax xayfu Bani Kinaana ci xuru al muhassab ñu daal di waxtaan daal di lonkoo tàggatoo Bani Hashim ak Bani Muttalib ci ni bu ñu dencanteente ak ñoom bu kenn jaayanteeg ñoom bu kenn jataayoonteeg ñoomati bu kenn jaxasote ak ñoom bu kenn duggati seen kër bu kenn waxateeg ñoom te du dañ ñoo jox Muhammad ñu rey ko li fekk nanguwuñu ñoo jox Muhammad ñu rey ko rek yii yëpp nañ ko doxale suñu diggante ak ñoom buñ denc ci ñoom soxna kuñ ñaan soxna bañal buñ jënd ci ñoom buñ leen jaay bu kenn toogatee ak ñoom buñ jaxasotee ak ñoom bu kenn dugg seen kër bu kenn waxatee ak ñoom te du dañ ñoo jox Muhammad bi ñu waxee loolu lonkoo ko dañu ko bind ci benn këyit ñun ñëpp ñu joxe seeni colère ci ni Bani Hashim moom duñ nangooti ci ñoom genn yéwénoo mukk duñ amati ci ñoom benn yërmande te ju dañoo jébbale yonente bi pour ñu mën ko rey Ibnul Qayyim wax na ni ka ñuy wax Mansour ibnu Akrama ibnu Amir ibnu Hashim moo bind mbindam moom moo doon ab bindkat moom lañu wax mu bind am na ñeneen ñu wax ne Nadr ibnul Haris moo ko bind waaye li wér mooy ka bind mbind ma mooy Baghid ibnu Amir ibnu Hashim kon loolu mooy as-sahih ba tax na moom yi bind mbind ma sax yonente bi daf koo ñaanal yàlla ni yàlla na nga semal loxol ki bind mbind mi ba loxoom dafa sem nag buñ koy wax dafa mel ni moo paralysé yi ñu wax ñoo toll léegi bi ñu waxante seen kóllëre googu ba saxal ko ba noppi daal di fab këyit woowu ñu bind dugg ubbi kaaba gi dugal ko ci biir kaaba gi aj ko ci kaw léegi Banu Hashim ak Banil Muttalib daal di beru ña ca bokk di ay jullit ak ña ca bokk di ay yéefar ñëpp dañoo àndandoo beru féete boor ñoom Bani Hashim ak Bani Abdul Muttalib ba mu des Abu Lahabin Abu Lahab képp daal mooy ki nga xam ni ci Bani Abdul Muttalib la bokk ba noppi dafa jeng moom jëmi ci yéefar yi dem àndi ak yéefar yi ci seen xalaat waaye ñu cees ñëpp ña ca gëmoon yonente bi ak ña ko ci gëmut ñëpp dañoo maasi takkatoo féete benn boor jàppale Abu Talibin ci aar Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu ñu ko deful ngir yàlla def ko ngir aar seen deret waaye Abu Lahab képp nag mooy ki bedd ko moom àndut ak ñoom ci loolu moom waa Quraysh la àndal
ñu tëj leen ci xuru Abi Talib ci njëlbeenug muharram ci atum juróom-ñaar ci bi yàlla yónnee yonent bi nubuwwa gi léegi bi at mi bi nubuwwa gi amee juróom-ñaari at ci njëlbeenug muharram di juróom-ñaareelu atu nubuwwa gi ci la loolu xew ñu dugg ci wenn xur beru fa jaxasootuñu ak nit ñi duñ leen jaayati duñ jëndantente ak ñoom duñ jaxasoote ñoom ci dara am na ñetti at ci biir xur woowu muy xuru Abi Talib boobu léegi loolu tar ci ñoom lool metti amatuñu ab dund amatuñu benn ndimbal bu bàyyi ko fenn ndax yéefari màkk yi duñ bàyyi mukk aw ñam di dugg si màkk wu ñuy jaay wala dara lu ñuy jaay du dugg si màkk te dañoo gaaw jëkkante ko jënd ko buñ ko jëndee ngir mën koo xañ Bani Hashim ñe ak Bani Muttalib ñe ñu jubloo dënge yi def lu fi dugg si rek ñoom ñooy jëkkante gaaw jënd ko buñ mujj àgg ci sonn lool ba ndeysaan mujj nañu sax ci àgg ci lekk ay xob ak di lekk ay der ba ñiy jaar ci ginnaaw xur wi dañu daan dégg baati jigéen ñi ak xale yi ñuy yooxoo ngir ab xiif dara daw fa àgg ci lu dul ñu di ko nëbb maanaam ku am ci ñoom yërmande mbaa nga am ak ñoom ak xaritoo ba war faa yóbbu aw ñamit da nga koy nëbb waaye doo ñeme mukk ci àdduna muy siiw ba nit ñi di ci amu yoon daanañ defit diirub ñetti at yooyu pour ñu mën a génn ci nit ci bitti ngir mën a jënd dara duñ ko mën ci lu dul weer yi ñuy tuddee al ashhurul xurum dafa am weer yi ñuy tuddee al ashhurul xurum te mooy ni ko waykat bi waxee ni zoo qi'datin zoo xijjatin muharramu wa rajabul fardi shuhurun xurum ashhurul xurum bu ñu ko waxee mooy ñeenti weer yooyu zoo qi'datin zoo xijjatin muharramu wa rajabul fardi shuhurun xurum léegi nag dafa doon weer yoo xam ne arab yi dañ ko warmaalu naka jekk nga xam ne bu jotee kenn du ci xeex kenn du ci tuur deret lu la nit mën a def ak lu ngeen mën a seq ak doonte laa reyal sa baay mbaa mu rey sa ndey mbaa mu rey sa doom sax bu ngeen dajee ci biir weer yooyu doo ko sañ a rey ndax boo ko reyee day mel ni dangaa xët aada joo xam ne arab yëpp dañ ko aada woon nga xam ne booba aada ju ñu aada woo la ci ba ñuy doon ay jaahil léegi ñoom ñii di Bani Hashim ak Bani Muttalib nag diir boobu yi nga xam ne mooy ñeenti weer yooyu nga xamante ne léegi ab xeex lu mu mënoon a dox diggante nit ak nit it biir weer yooyu doo ci sañ a rey kenn doo ci sañ a fayu sa deret ci lañ daan génn di jënd liñ bëgg a jënd ci ab dund waaye bu dul loolu sax duñ mën a génn ndax dafa mel dañ leen tëj ci aw xur te buñ masaan génn ci weer yooyu bay jënd it ñi ngi jënd ci jëgg yi nga xam ne dañoo bàyyeekoo feneen ci bitib màkk lañ bàyyeekoo ñëw di fi jaay si dara waaye waa màkk ñoom duñ jaayanteeg ñoom duñ jëndanteeg ñoom waaw la ñuy jënd ko su néew ci lu ñu war a dundee ci weer yi ashurul xurum yi ci yeneen jëgg yu bàyyeekoo feneen dañ koy jënd waaye duñ ko jënd ci waa màkk ndax duñ leen nangoo jaay ndax buñ demoon ba war a jënd ci waa màkk dara dañu leen koy seeral prix bi ba duñ ko àtt ndax bu dee lu ñu war a jaay fukki tam bu dee ñoom bu fekkee ci Bani Hashim nga bokk mbaa nga bokk ci Bani Muttalib ci misaal ñaar téeméer lañ la wax la moom lañ koy jaay boo ko fee sax xel du xalaat di ko jënd doo ko jéem a jënd maanaam noonu lañ daan doxee ak ñoom wax nañ ni kañ daan wax Hakim ibnu Xisaam nag daana jël lu mel ni pepp jël dugub nii di ko yët bàjjanam Xadija bàjjanam doon mu di ko yët ca biir xurwa ngir yërëm ko ci dund bu ñagas boobu ñu daan dund wax nañ ne am na benn bis mu jël ko Abu Jahlin taxaw gàllankoor ko téye ko ni ko dund bi du dem waaye Abul Buxturi yi dox seen diggante ñëw wax ca ba mu mën koo bàyyi mu yóbbu dund boobu mu yóbbu ci bàjjanam Abu Talib ku daan ragal mbirum yonente bi la daana ci am ak ragal lool ci moom ba daan wax ni buñ demee ba nit ñëpp tëdd day digal yonente bi ñëpp tëdd wër moom mu dugg ci seen digg tëdd fa ngir ñu mën ko aar ngir jamono bu ne mi ngi jàpp ni rek xañ na dara dina bëtte feneen ñu ray ko kaaraange jooju jëpp nag moom Abu Talib amoon na ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yonente bi ci jamono yi aj yi xam nga ajit dafa doon loo xam ni arab yi dafa doon seen aada maanaam foofu yi di Màkk ci Xijaaz foofu kaaba gi nekk kaaba gi
arab yëpp dañ ko warmaaloon gëm ko sampoon fa seeni xërëm daan fa ñëw ci heure yi aji yi buñ masaan ñëw it am na marché bu ñu fay taxawal ñu di ko wax marché Xukaab léegi li ñuy jëndanteeg a jaayanteeg ñu woy yu rafet yëpp foofu lañ koy exposé pour nit ñi xam fi ñu toll léegi yonent bi daana génn ci traité aju yi nga xamante ne mboolem giiri arab yi dañ fay daje ngir di waxtaan ak ñoom di leen waar ci mbirum diine di leen woo ci islam wax yaakaar naa waxoon nañ ci ginnaaw ni Abu Lahab bi daan taxawee di topp ci ginnaawam saa buy woon mbooloo mu taxaw ni leen na ngeen xam ne kii ngeen di waxal ni bu ngeen ko dégloo dana yàq seen diggante ak seen mbokk ndax dafa fekk diine ji fi ay baayam ak ay maamam ak ay ñëpp gëmoon mu wàcce ko fi di woote leneen loo xam ne kenn xamu ko nangam di yàq digganteem ak nit ñi loolu Abu Lahab bi naka jëkk daf ko baaxoon kon Xurayshin ak Bani Hashim ak Bani Muttalib dox nañ ci dogante googu lu mat ñetti at bi ñu doxee lu mat ñetti at nag la colère googu ñu colérante woon ne buñ jaayanteeg ñoom buñ jëndanteeg ñoom buñ toogateeg ñoom buñ waxanteeg ñoom colère googu dafa mujj firi ko la ko firi ginnaaw bu ma nee matee ñetti at ci weeru Muharram ci atum fukk ci gàddaay ci lañ xotti kayit woowu nga xam ni moo doxoon diggante Xurayshin ak ñaari giir yooyu muy Bani Hashim ak Bani Muttalib ka jëkk a taxaw ci ni lii dañ ko war a dindi mooy ku ñuy wax Hisham ibnu Amr mi ngi bokk ci Bani Amir ibnu Lu'ay Hisham ibnu Amr mi ngi bokk ci Bani Amir ibnu Lu'ay da daan dem ca biir xurwa di seeti Bani Hashim ci guddi di làqutu ci guddi di yóbbaale aw ñam ngir bintu Abdul Muttalib Hisham bi mu ñëwee ci Zuhayr ne ko waaw yow Zuhayr nan nga mën a d'accord di lekk di naan say nijaay nekk fii ci biir xur wi di bëgg a dee lekkuñ naanuñ loolu nan la mën a dale ndax loolu yow da nga ci d'accord mun ko waaw ana lu ma ci man kenn képp laa daa ne ko wallaahi su ma amoon ku ma jàppale danaa taxaw ci dindi ko ba mu set parce que loolu neexul moom Zuhayru mu wax loolu Hisham ne ko damaa doon kenn nit de waaye bu ma amoon ku ma jàppale de loolu dana dañ ndax neexut Hisham ni ko am nga kenn ku la jàppale mu ne ko komu mu ne ko man maa lay jàppale mu ne ko wutal keneen ku nu ñetteel rek ñu mat ñetti nit mu daal di dem moom Hisham ci ku ñuy wax Mut'im ibnu Adi daal koy wax mbokk gi mu am ak Bani Hashim ak Bani Muttalib daal koy yedd ci ànd gi mu ànd ak waa Xurayshin ci tooñaange jooju ak bunduxataal gi ñu leen di bunduxataal Mut'im ni ko waaye nu may def man kenn la mbooloo ñoo ci dëppoo ànd lu ma ci man mu ne ko am naa ku la ñaareel mu ne ko Mut'im ni ko kan la mu ne ko man la mu ne ko wutal na ku nu ñetteel mu ne ko am nañ ko la ñetteel ku nu ñetteel mu ne ko ku mu doon mu ne ko Zuhayr ibn Abi Umayya mu ne ko wutal na ku nu ñeenteel ba mu ko ne wutal na ku nu ñeenteel mu dem ci Abil Bakhtari ibn Hisham wax ko lu mel ni la mu waxoon Mut'im ba mu ko waxee Abul Bakhtari ne ko waaw kan moo nuy dimbali ci ñu mën a dindi loolu ginnaaw ñu amuñ doole mu ne ko am nga ko la ci dimbale mu ne ko kum doon mu ne ko am nga Zuhayr ibn Abi Umayya ak Mut'im ibnu Adi te may itam maa ngi ànd ak yéen kooka ne ko wutal nu ko nu juróomeel mu dem ci ku ñuy wax Zamaa ibnu Aswad ibnu Muttalib ibnu Asad wax ak moom ci la mu waxoon ak ñee wax ko it jege ñaale ak mbokk gi mu am ci Bani Hashim ak Bani Abdul Muttalib mu ne ko waaw lii nga may woo ndax am nga kenn ku la ci jàppale mu ne ko waaw daal koy tuddal ñeenti nit yooyu nga xamante ne ko man ak diw bañ mat juróomi nit ñu daal di fasante bañ fasante sax d'accord ci ni kon kayit bi daa war a dañ Zuhayr moo ni man maay jëkke wax bu ñu demee bi ñu complot ba jëkk daal ne bu ñu demee ba ci jotaayu Xuraysh man maay jëkke wax moom Zuhayr mu wax loolu nee na bañ xëyee dem ci seen penc ci wetu Kaaba gi fañ baaxoo toog ñoom waa Xuraysh léegi Zuhayr moom daal di xëy sol col gu rafet daal di ñëw wër Kaaba gi juróom-ñaari yoon
daal di ñëw jàkkaarloog mbooloom Xuraysin mi togoon ni leen ay yéen waa Makka waaw ndax dañuy lekk di sol ay yére Bani Hashim di alku di bëgg a dee kenn du leen jaay kenn du jënd ci ñoom ni leen giñ naa ni du ma toog du ma àgg suuf te du da ngeen a xotti kayit wi ndax kayit wi kayitu tooñaa ngi képp tekkiwu dara Abu Jahlin jóg boobu mi ngi woon ci peggu Kaaba gi ni ko fen nga wallahi kayit wi kenn du ko xotti bi mu waxee loolu Zamaa ibnul Aswad jóg ni Abu Jahlin wallahi yaa ko dàq fen kayit wi bi nga koy bind it anduñ ci woon dañ ko war a dindi Abul Baxtari yi jóg ne Zamaa wax na dëgg wallahi kayit wi ba ngeen koy bind it anduñ ci woon ku waxul li ñaar ñi wax yaa wax aw fen Mut'im ibnu Adi daal di jóg ni leen yéen ñaar ñi wax lii wax ngeen dëgg ku wax lu li ngeen wax moo fen kayit bi daa war a dañ Hisham ibnu Amr jóg wax lu mel noonu ni leen lii wax ngeen dëgg léegi kayit bi daa war a dañ Abu Jahlin daal ne lii mbir la mu ñu waxtaane guddi daal ne lii lu ñu waxtaane guddi la xalaati leen ko fii fi mu léegi day daal dañ ndax fekk na am nañu doole juróom dikk nañ ba d'accord andoo ci ne daa war a dañ mu xam ne ginnaaw nag mbooloo complot ni léegi taxe amut léegi lam ca teg mooy mbir la moom ci guddi lañ ko diisoo waaye du fii dina Abu Talib mi ngi toog ci peggu jàkka ji la taxoon muy dikk moom Abu Talib jóge ci xurwa ba ñëw ba fekkee si sax jotaay boobu mooy yonente bi dafa wonoon mooy yàlla dafa wonoon yonente bi mbirum kayit woowu ñu bindoon ndax yonente bi dafa tëdd guddi gént max gi lekk kayit woowee ñu bindoon mu xëy wax ko Abu Talib ne ko kayit wañ bindante woon ñoom waa Quraysh suñu sax wan nañ ma ci gént ni max gi lekk nañ ko ba mu des tur yàlla wañ ci bindoon ñoom bu ñu mësaan di bind dañuy tàmbalee bismika allahumma lu ci dul baatu bismika allahumma ji rek léegi max gi lekk na ko léegi mu ñëw doon seet si loolu ba mu ñëwee wax waa Quraysh moom Abu Talib ni leen sama doomi mbokk wax na nangam ak nangam li mu wax nag moom ku gëmoon gént yonente bi la ak lam ko daan wax ndax gént gi daanaka ak nu boole moom Abu Talib lu mu daan dund la ba tax nañ leen sama doomi mbokk mi gis naa ni mbooleem la ngeen bindoon ci kayru la ci doon ak dogu bokk ak yàqoo ak seen diggante seen bokk lépp max gi lekk na ko ba mu des la ci doon tur yàlla léegi damaa bëgg ngeen génne kayru ñu xool bu fekkee ne demee na noonu mu ko waxee léegi ngeen bàyyi lii ngeen nekkoon bu fekkee demeewul noonu danaa leen ko jëbal danaa leen ko jox ñu ne ko loolu de mandu na waaye ginnaaw bu xew-xew boobu amee ci diggante juróomi gaay yooyu ak Abu Jahlin la Mut'im daal di jóg dem ca këyit wa daal di koy xotti waaye ba mu jógee pour di ko xottite fekk na max gi lekk lépp ba mu des bismika allahumma ji ca nekkoon loolu képp la fa fekk léegi loolu ca la dogoo googu jeexee yonente bi ak ñi mu àndaloon ci Bani Hashim ak Bani Abdul Muttalib daal di génn ci xur wi waaye loolu yi leen Abu Talib wax ni leen lii la gént bu fekkee wér na ngeen bàyyi li ngeen nekkoon bu wéru dinaa leen ko jëbal gis nañ kiimaan gu rëy ndax bañ ko génnee kayit doo fekk nañ max gi lekk lépp ba mu des tur yàlla wa waaye nag li alquran wax ni wa in yaraw ayatan yuridu wa yaqulu sihrun mustamir waaye saa bu ñu gisee kiimaan dañuy dumooy rek daal ne ak njabar la dañoo gën a dolli ko ak kéefar ca kéefar gañ yoroon rek ni bi loolu jeexee délégation bi waa Quraysh mujj yónni ci Abu Talib bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam génnee ci xur wi dafa continuer di def na mu daan def di wax la mu daan wax di woote la mu daan woote Quraysh doonte dogoo googu ñu waxoon seen diggante ak ñoom bàyyi nañu ko it dañoo continuer ñoom itam di jëflante ak ñoom nañ daan jëflante ci di leen bunduxataal ak di bunduxataal jullit yi Abu Talib dañut moom itam di doxee nam daan doxe di aar doomi mbokkam mu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye booba fekk na mu am lu ëpp juróom-ñett fukki at métit yooyu mu doon dund ak xew-xew yu tegaloo yi rawatina noonu ñu leen encerclé woon ñu nekk ci wenn xur yooyu yëpp jàpp na ko ba xaw a doyee dal aw yaramam mu xaw a manqué kàttan ba damm ndiggam damm gi mooy dafa dem ba doox xawatu sa mën a sax tàlli pour dox ngir bu gàtt la teg ci ginnaaw buñ génnee moom Abu Talib ak wéré di dal koy dal léegi nag waa Quraysh dañuy ragal li ñuy ragal mooy ñu ni Abu Talib mi ngi dund léegi bàyyi nañ fi kum aaroon
bi mu faatoo ñu ne def nañ ko dara lu ko ñaaw ñu ne loolu dégg gu ñaaw la leen di indil ci arab yi moo tax ñu ne kon nañ jóg bala moo faatu ñu dem waxtaanaat ak moom seet daal solution ci nu ñuy def léegi ñu bëgg a diisoo ak yonent bi ci kanamu Abu Jahlin beneen yoon muy dañoo daal di jóg ñëw gis Abu Talib ni ko dañoo bëgg a waxtaan ak sa doomu mbokk mi daal di ñëw dajaloo ci kanamu Abu Talib biñ dajaloo wax ak moom ashraafu Xuraysin maanaam kilifa Xuraysin yëpp teew Ataba Utba ibn Rabia teew Shayba ibn Rabia Abu Jahl ibn Hisham Umayyah ibn Xalaf Abu Sufyan ibn Harb dem nañ ba mat 25 ci misaal ci mbooloo moo xamante ne ñëpp kilifa Xuraysin ñu dëkk biñ demee ba teew daal ni Abu Talib yow day fi nga toll ci noonu xam nga ko xam nga ni it fii nga toll ci ak mag yaa ngi ci sa mujjug dund tiit nañu ci say mbir te li dox suñ diggante ak sa doomi mbokk mi it umpule woo léegi dañoo bëgg nga àttenu jël dara ci moom jël dara ci nun maanaam am luñ wàcc ñun moom itam mu wàcc tuuti pour ñu mën a négocier pour mën a ànd pour mu bàyyi nu ñu bàyyi ko mu bàyyi nu ak suñ diine ñu bàyyi ko ak diineem bi ñu waxee loolu Abu Talib daal di yónnee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi ñëw teew mu ne ko ñii de ñooy kilifay Xuraysin say mbokk léegi nag dajaloo nañ ngir bëgg laa jox lenn ci seeni àq yow itam nga joxe lenn ci say àq daal koy wax li ñu wax ñu gaaral lañ soxla ci ni daal dañoo bëgg kenn ku ne féete fii taxawe nii te kenn ku ne bàyyi sa diine morom muy dox léegi nga bañ a ŋàññet suñuy diine ñu itam ñu bañ a ŋàññet say diine yonent bi ni leen ndax nanguwu leen ma jox leen benn baat képp boo xam ne su ngeen ko waxee da ngeen ci moomee arab yi te ajam yi danañ leen ci mokkal danañ mokk jëm si topp ci seen ginnaaw ndax nanguwu leen benn baat bu ma leen jox képp boo xam ne arab yëpp da ngeen leen ci yilife te ajam yëpp yi danañ ci mokki topp ci seen ginnaaw bi mu waxee loolu Abu Jahl ne ko waxuma la benn baat fukki baat mën nañ la ko jox léegi waxal lu mu doon yonent bi ni ko laa ilaha illa allah laa bëgg ngeen wax Abu Jahl ni ko xalaatu ko ni ko loolu xalaatu waaye ba mu ne benn baat ngeen moomee ci arab yi dañu ko fukki baat bon ko laaj mën nañ la ko jox waxal mu ni ko baatub laa ilaha illa allah képp laa soxla ci yéen ñu daal di tàccu daal ne ko waaw loo bëgg da nga bëgg kon yàlla yëpp ñu def ko mu doon benn yàlla aja'ala al-alihata ilahan wahida ne ko yow sa mbir yéeme na nag loolu moom xel du ko xalaat moom léegi ñenn ñi daal di wax ña ci des ñi leen daal ni ngeen xam ne kii daal du leen jox dara mukk ci àdduna bu ngeen jaboo dem continuer ci diine yi seen i bàyyi nekkoon ak seen i maam waaye kii moom jëratul ngeen di sonn ci seen diggante ndax du sotti ci loolu lañ tasaaroo ci xew-xew boobu ci la alquran wàcce ay yi muy saat wal qur'ani zi zikr bal alladina kafaru fi izzatin wa shiqaq kama ahlakna min qablihim min qarnin فنادوا ولا حين مناس وعجبوا أن جاءهم منذر منهم وقال الكافرون هذا ساحر كذاب أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء عجاب وانطلق الملأ منهم أن امشوا واصبروا على آلهتكم إن هذا لشيء يراد ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة إن هذا إلا اختلاق كن نجمومي Qurayshin mujj daje ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waral aaya yooyu wàcc ginnaaw ba ñu tasaaroo léegi bi loolu jàllee nag kon atum njàqare teew na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy at man Abu Talib mi bàyyam doon ko aar wéra digi dafa gën a metti ci moom ba diir bu gàtt la teg dal di faatu mi ngi faatu ci rajab ci atum fukk ci gàtt ci nubuwa gi bi nubuwa gi amee fukki at ci weeru rajab ci la Abu Talib faatu ginnaaw bu mu génnee ca xurwa juróom benn weer la fi amaat wax nañ ni moo jiitoo Khadija luy toll ci ñetti fan rek moom Abu Talib moom moo ko jëkk faatoo Khadija wax nañu ni Abu Talib bi mu demee ba toll ci war a faatu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tàbbi na néegam moom Abu Talib ba yonente bi tàbbi ci néeg Abu Talib fekk fa Abu Jahl mu di ko seet si
yonente bi ni bàyyam bu ndaw boobu di Abu Talib ni ko ay sama baay te ngaa wax baatub laa ilaha illallah mu doon baat boo xam ne danaa la ci mën a layale fa yàlla. Abu Jahlin ak Abdullah ibn Abi Umayya daal di wax Abu Talib ni ko yow Abu Talib xanaa doo bañ ngir mi sa baay Abdul Muttalib nekkoon nga jekki ba am juróom-ñett fukki at ak nangam di ko wan gannaaw di dellu. ñoom itam bi yonent bi waxee lii ni ko benn baat laa soxla ci muy baatu laa ilaaha illallaah ngir ma mën la koo layale fa yàlla ñoom ñaar ñi ñu taxaw naa ko xanaa doo fi bàyyi ngir mi sa bàyyi nekkoon ak say maam di ko fi bàyyi nangam di ko waar ba mu mujj rek fekk leen ci lañ nekk daal ni man de maa ngi ci ngirum Abdul Muttalib. léegi foofee la ko yonent bi sanson waxee ni ko la astaghfiranna lak maa lam unha anka ni ko danaa la jéggalul yàlla buñ ma ko terewut. waaye aayab alquran wàcc ni maa kaana linnabii wallazina maahu an yastaghfiru lil mushrikin walaw kaanu uli qurba min baadi ma tabayyana lahum annahum ashaabul jahim. kon aaya boobu moo tere yonente bi mu jéggalul baayam boobu ndax dafa yellul ci benn jullit mbaa muy yellul ci yonente bi yellul ci benn jullit ñuy jéggalul mushrikoon yi ginnaaw buñ xamee ni niti sawara lañ. beneen aaya wàcc it ni yonente bi innaka laa tahdi man ahbabta walakin allah yahdi man yasha ne ko du caagi ne ko la neex nga gindi ko waaye yàlla mooy seet ko neex mu jubal ko. Faatu Khadija radiyallahu anha wax ne ni ginnaaw bu Abi Talib faatu ñaari weer mbaa ñetti weer ci lay toll la ummul muminina Khadija faatu radiyallahu anha mi ngi faatu ci weeru Ramadan ci atum fukkeel moom ba tey ci nubuwa gi. jamono bi muy faatu mi ngi am juróom-benn fukki at ak juróom booba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi toll ci juróom fukki atam. kon Khadija mënees na ni xéewal gu yàlla xéewale woon yonente bi la ndax des na lu mat am naag moom lu mat ñaar fukki at yoo xam ni daf koy jàppale te booba mu nekk ci gën jaa xati dundam moom yonente bi sanson di ko dimbale ci jotal yonente gi di bokk ak moom ci coono jihaad yu metti yi mu daan jihaad yëpp moom Khadija ànd na ko ak yonente bi di ko dimbali ci jëmmi boppam ak alalam. moo tax yonente bi wax ni Khadija day mënu ma ko yemale rek nit ndax ba ma nit ñi wedde la ma gëmoon dëggal na ma ba ma nit ñi wedde bokk naag man alalam ba ma nit ñi xañee seen alal te yàlla wërsëgal na ma ci ay doom te wërsëgalu ma ko ci kenn ku dul moom kon mënu ma ko yemale kenn. ginnaaw bu ñaar ñu jàlle nag njàqare yi gën a tegaloo ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax Abu Talib mi ko daan aar faatu na Khadija soxnaam si ko daan jàppale faatu na ba njàqare yi tegaloo mu xalaat ni kon dafa war a génn dem Taif ndax yaakaar ni ñooñu danañ wuyu ab wooteem danañ ko fat danañ ko dimbale waaye ba mu demee foofu it gisu fa ko koy fat gisu fa ko koy dimbale dañ ko lor sax lor ju métte métti ba def ko sax loo xam ni nit yi boppam yi mu bàyyi ko defuñ ko ndax dañu yebal ay xale ak jigéen ñu di ko sànni ay xeer di ko yuuxoo. ci jamono yooyu ginnaaw bu Khadija faatoo ci la denc soxna si ñuy wax Sawda radiyallahu anha kon ci weeru Shawwal ci at moomu ñu tuddoon muy atum fukk ci nubuwa gi ci la Yonent bi sallam denc Sawda bintu Zamaa fekk na moom bu yàgg la jëbbaloon nag moom soxna soosu ba gàddaayoog ñaareel gi ñooñu gàddaayoon dem Éthiopie sax àndoon na koog ñoom kuñ daan wax Sakran ibnu Amr moo doonoon borom këram dafa jëbbalu woon gàddaayoon sax ànd ak soxna soosu di Sawda waaye foofee ca Habasha ca Éthiopie ca la jëkk borom këram boobu faatoo bi mu faatoo nag bi mu jëlee iddaam ba mu jeex ci la ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam labat daal di koy denc mooy jigéen ji yonente bi jëkk denc ginnaaw bu Xadijatu faatoo ab diir la fa am nag daal di may ak ayam soxna Aïcha radiyallahu anha kon ci Shawwal atum fukk ci gàddaay gi ci tolloog
mujjug mai wala njëlbeenu ko juin ci 619 la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam génn dem Taïf. Taïf nag mi ngi soree Makka juróom benn fukki mille nag am na ñu wax ni mook sunu kilomètre léegi yi ñoo toll am ñu ni mu ëppee tuuti kilomètre waaye juróom benn fukki mille daal lay toll. ba muy demit dafa dox dem ak dikk daf ko dox moom yonente bi ànd ak Zayd ibn Haarisa dafa doon ab jaamam bu ko Xadija mayoon mu mbaa yàlla woon ko léegi bu muy dem Zayd ibn Haarisa moom la àndal dem Taïf. muy def xabile gum romb ci yoon wi dalay woo ci islam waaye kenn ci ñoom du ko wuye ba mu àggee Taïf fekk na fa ñetti mbokk yu nekkoon ci ñu bokk ci kilifay Saqif muy Abdu Yalil ak Mas'ud ak Habib doomi ku ñu wax Amr ibn Umayr as-Saqafi yi lañ. yonente bi toog fa ñoom daal leen di woo ci yàlla woo leen ci ñu jàppale ko ci islam bi mu waxee ba noppi am kenn ci ñoom ku ko wax ni ko ndax yàlla amul kenn ku mu yónni ku yow kajares ne ko lii ngay wax daal naan yàlla la yónni dana tax du ma la tontal dootuma waxate yow bu mukk. yonente bi sallam am na Taïf lu mat fukki fan ñu mu fa seen ci seen i kilifa dana dem wax ak ñoom ci li ko yàlla yónni waaye lañ koy tontu mooy génnal sunum réew ba dañoo mujj yabal ay dof xale ya ak jigéen ña ñu di ko yuuxoo di ko sànni ay xeer mujj def lu mat ñaari sàppe bari lool wër ko di ko wax ju ñaaw ba mujj nañ sax xaw ko gaañ ci ay dojaram moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba dàll yi mu soloon dafa mujj takk deret Zayd ibn Haarisa daan ko di fekk doj yi ci jëmmi boppam di dox diggante yonente bi ak doj yi di yuuxu ba xaañ nañ ko ay xaañ yu bari ci boppam moom Zayd ibn Haarisa. noonu lañ def di ko topp ba mu àgg ci benn làkk boo xam ni làkk ab tool la boo xam ni Utba ak Shayba ñaari doomi Rabia ñoo moomoon làkk boobu waaye dox nañ topp nañ ko ba mat 3 mille seen digganteem ak Taïf ba mu duggee foofee nag léegi toog fa ñu door a wëlbatiku dellu mu daal di dem ci genn garabu raisin moom yonent bi daal di toog ci ker ga wéeru ci miir bi ba mu demee ba wéeru ci miir ba la ñaanam gu siiw googi allahumma ilayka ashku du'fa quwwati yow yàlla yow de laay jàmbat sama néew kàttan wa qillata xiilati ak néewuk sama pexe wa hawaani ala naasi ak manqué te gi ma nit ñi manqué doyadi gi ma doyadi ci ñoom de yow laa koy jàmbat yaa arhamar rahimin anta rabbul mustadafin wa anta rabbi ne ko yow de yaay borom ñi ñu doyadal te yaay sama borom ila man takilu ni ana ci kaw may wéer ila baidin yatahajjamu ni ndax danga may wéer ci ku ma sori muy jóg pour song si mag doole am ila aduwin malaktahu amri wala boog dangaa fab sama mbir moom loo ko sama noonu in lam yakun bika alayya ghadabun fala ubali waaye de lu mën a xew de boo mu merewul rek duma ko faale walakin aafiyataka hiya awsa'u lii waaye sa jàmm de moo gën a yaatu ci man a'uuzu bi nuuri wajhika allazi ashraqat lahu dhulumat wa saluha alayhi amru dunya wal axira min an tunzila bi ghadabak ne ko maa ngi muslu ci sa leerug jëmm ji nga xam ni ci la lëndëm yépp leere te ci la mbirum adduna ak alaxira yéwee ne maa ngi muslu ci sa leerug jëmm jooju ngay wàccee ci man sa mer aw yaxulla ale soxtuk wala sa sànja di wàcc ci sama kaw lakal utba hatta tarda wala hawla wala quwwata illa bik ñaan gu siiw googi bi yonte bi jógee Taïf la ko ñaan kon ñu taxaw foofu yi ci yonente bi mu jógee Taïf bu beneenee danañ jël gaaral gi yonente bi doon gaaral giir yi ñëwaat Makka benn nit yi ñëw ak giir yi ñëw ni mu leen doon gaarale islam ak fañ mujj loolu kon ci waxtaan yi di ñëw danañ ko def incha allah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu